mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Sénégal dañuy gis ku nit ku am njariñ ñu xam ni kii am na njariñ de. seen jàngat ci AGT News. dafay mel ni nit ku am njariñ kii su defee lu baax dafa mel ni dafa am ñoo xam ne seen xol yi du nangu daal. mais seen jàngat ci AGT News dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di jaamug yàlla toujours ñu wax ko te beneen bi mooy dama bëggoon tey jii. xam naa ne professeur dina ma may loolu Sénégal ku koy laajati. bëgg seen jàngat ci AGT News. ñu laaj la yow loo def Sénégal ban njariñ nga amal Sénégal parce que xëy fu rek créer benn parti politique ni candidat à la présidentielle loolu dafa yomb trop. seen jàngat ci AGT News. ban njariñ la amal waa Pire ban njariñ la amal waa Tivaouane ban njariñ la am ci département am ban njariñ la amal Sénégal waaye dañu gis ni koo xam ne amulul njariñ boppam. seen jàngat ci AGT News. amul njëriñ waa commune am amul njëriñ département am taxaw yor parti politique am di wër di saaga nit ñi guddeeg bëccëg suba ak ngoon bëgg a jël te yow amoo njëriñ. seen jàngat ci AGT News. encore tout le temps ñuy supporter Sénégal da ngay gis ñuy supporter ay nit ku amul njëriñ nit ñi di supporter ay nit yu amul njëriñ. seen jàngat ci AGT News. ñoom la ñu war a supporter classe ñoom ay xaw ma nan Sédima waa ji sant Ngom Sédima ñooñu nga xam ne dañuy investir ci dëkk bi di jël doomu jàmbur yi ñuy liggéey. fii nii seen jàngat ci AGT News. te doo fi di gis ku sant Ndour ku fiy liggéey ay doomu jàmbur ñoom ñun ñoo ngi nii di football liggéey groupe Futurs Médias jógee ba Pire. bañ koy créé seen jàngat ci AGT News. ñu ni weddi ko donc nit ñi nañuy góorgóorlu di jàppale ñi nga xam ne ñoo amal njariñ réew mi. nit ñi dofuñu xam nañ ñi am njariñ ci réew mi. seen jàngat ci AGT News. lii nag tontu la li naan tontu du forox ñi doon attaqué Youssou Ndour temps yee passé lii mooy seen tontu. seen jàngat ci AGT News. wax tuuti yóbbante galgal tëjul làmb. seen jàngat ci AGT News. def ci sa réew loo xam ne askan wi yëpp dañ koy jariñoo. gannaaw inauguration wu entreprise bu bees bi nga xam ne Youssou Ndour tijji na ko ñu ci bëree bëri ca ña nga xam ne ñi ngi faree ci moom ñi ngi génn di ci àddu nag di gaaruwaale ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ak Ousmane Sonko. Ndoye Bane nekk ab présentateur foofee ca TFM nee na lii mooy tontu ñi nga xam ne ñoo doon dal ci kaw Youssou Ndour di ko critiquer lii wane na ne Youssou Ndour du seen morom moom dafay liggéey waxul lijjantiwul la nga xam ne ñoom ña nga koy def. Ndoye Bane nag am ab tontu boo xam ne dañ ko indil ci réseaux sociaux yi ñu bëri di ci àddu di xam ne kii di Ndoye Bane moom amul lenn lu mu wax moom moomee nga xam ne la muy def intérêt dong moom moo ko waral nekk na koo xam ne dafa trahir population bu Pire te dafay dëggal encore une fois que ne ñoom ñëpp ce sont des personnes corrompues ndax xaalis moom moo leen di waxloo xaalis moo tax ñoom saa su nekk bu ñuy jëf rek ñuy jëf loo xam ne dañ leen cay xeebee waaye muy Youssou Ndour muy ko mënti doon Macky Sall du nekk candidat te 2024 réew mi dañ koy jël teg ko ci loxo yi keneen ko mën a doxal. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.